parce que every day foog fekk si wàllu hip day ci loolu lay nekk. ci loolu lay nekk that's right. voilà. ok maa ngi koy ñaanal quoi. que li mu bëgg yàlla na ko yàlla may. amiin boy. voilà. merci kontaan nañ trop. respect respect. Merci beaucoup, Djadjev. Ok, nos auditeurs, nous continuons sur la ligne touti. Après, nous devons aller Allô sur la ligne. Allô, oui, DJ Belifa. Yeah, what's up, my man? Yeah, that's my man, Beru. Mr. Beru. mais lu tax ñëwoo yow dama daan gis rappeur bu jógee caabax wala xuma yaa koy accompagner ba fii ci rajo bi mais lu xew léegi lan la. non xam nga boo wóoloo boo yi nga yar. waaw. def ci ñoom xam-xam def ci ñoom yar. oui. après nga gis ne loolu yëpp ñu ngi koy doxee ñu ngi koy jëfee. daa ça laa moom dëgg la quoi. day arrivé benn moment boo xam ne ngeen di mettre à l'épreuve quoi. oui that's right. donc nekk bu sore di leen suivre. oui c'est ça. mën leen corriger quoi actuellement dañu nekk ci examen quoi. ah oui c'est bien. c'est bien. voilà donc damay xool seen maturité et tout. ah oui. donc loolu tax xam nga rek et puis xam nga boo waree xëy job nekk ci yenn affaire yi. yeah. donc bu dee àll aussi dootu la war quoi. ah that's right loolu moom dëgg la quoi. waaw mais maa ngi leen di suivre. oui. maa ngi nekk seen ginnaaw. mais comment vous l'avez trouvé. en tout cas maa la connaissant. oui mu màgg sama kanam. oui daan toog sama nekk di rab ba ici time. li mu def bettu ma quoi. ah yeah. waaw pour dire vrai. mais xam nga li ma jaaxal ci yow rappeur yi nga formé. dañu bëri te yow aayoo woon ci rap quoi. waaw gis nga waaw loolu quoi. yow aayoo woon ci rap mais da nga formé rappeur yu bëri quoi. ba loolu ma jaaxal quoi ci Bérouza. amoon technique mais xam nga rek amoon naa oreille musicale. oui vraiment dégg bi quoi. donc amoon naa sens su xam lu ñuy bindee texte. yes sir. mën bind texte donc xamoon en fait baaru. rap yëpp. yeah. mais bon j'étais pas fait pour le rap je le savais. oui. donc je le faisais par fun non pas par ambition non pas par objectivité aussi quoi. yes sir. mais nag ma gisee ni booy bëgg nañ ko. te ñu ngi siy def li ci waat. ñëw sollicité ma pour ma jox leen coup de pouce. yeah. en plus de cela ñu nekk samay frère. yes sir. sama côté. yeah. comme ni nga ko waxee sànq yàgg topp Manikees donc ñoom ñëpp ñu si bëri. Manikees moo leen influencé ñu dugg ci bopp. oui am naa seen son ba léegi nag. bàyyi mu seet donc c'est un plaisir pour moi en fait. oui merci de voir vraiment. ñi nga xamante ne ñi ngi jaar sama loxo yëpp. oui ñi ngi def ñi ngi cartonné en fait. waay mel ni la Sinelo. oui. donc bu demee ba tey jii nii di saa ko depuis que ndamoo. en fait c'est un plaisir quoi. xaar non yow doo ànd ak koo gisul ci moom talent. parce que loolu aussi gis naa ko ci yow quoi vraiment. oui vraiment loolu moom gis naa ko ci yow quoi. loolu moom mooy sama wareef quoi et puis comme ni nga ma see wax. oui nekk ma uniquement aussi pour ñoom quoi. oui oui. donc man je suis là pour bépp artiste boo xamante ni saa tool la nekk. pour les artistes du Waalo oui. am yéene bi am yaakaar bi aussi ci man. oui. donc je serai toujours disponible pour aider leen orienter leen corriger leen. mais toujours aussi li mu leen di gën a wax rek mooy nañ jiital yar. yes sir. parce que boo amul yar mënoo am public jàpp. ay that's right. public bi boo leen wonu respect bu war a tax ñoom ñu accompagner la duñ la accompagner. oui. donc respect boobu aussi moo lay permettre bu ñu gisee ay erreur ay failles ci yow ñu mën la corriger. man kon corriger oui. parce que loolu mooy andi toujours ngay am perfection ci li ngay def. vrai que nul n'est parfait loolu moom xam nañ ko. mais quand même il faut toujours tendre vers la perfection quoi. ok te ñoom ci loolu laa leen lay liggéey ak ñoom ci loolu laa leen dénk aussi. ok te gis naa fépp fu ñu nekk ñu ngi koy jéem a matal quoi. ok donc tey aw ma benn wax bu may wax pour Réal bi nii pour Ibson. nii pour Bourba nii pour Bourba oui Bourba moom mi ngi toog quoi xam naa maa ngi ñëw ci moom léegi quoi. léegi daal may kaaj naan ko dafa mujjee Bourba tey freestyle am laa bëgg a dégg quoi xool ba xam. waaw xam nga des fois da ngay am ay orientation yoo xamante ni des fois moo la dul permettre nga nekk ci yenn yi quoi. yes sir. mais vraiment ay boy yu am talent lañ. yes sir. ay boy yu mën li ñuy def lañ. te bu ñu leen jàppalee comme ni ko waa ji waxee léegi rek. je pense bien que beneen level bi ñuy wax ñoom xamuñ sax exactement fa la ñu bëgg a yóbbu. oui rap chanson ndax seen yéene ci chanson dafa sori quoi. yes sir. donc yéene bi mënuñu ko décrire ci ay paroles quoi. oui ils vont toujours avoir du mal à répondre à ce genre de questions pour wax. parce que y avait un grand rappeur bu ni ma champion flow mën na génne waat Richard Toll. ah mais
man gëm-gëm laa ci am. parce que ñoom nee na Richard Toll tiital na leen ci hip hop. non bien sûr yes sir et puis man maa leen jëkk wax muy moom muy buur ba muy las melo man leen que li ngeen di rap fii c'est pas évident que ngeen am benn public bu large bi au niveau du chanteur parce que li ngeen di bindu compétition la il faut nga nekk mélomane il faut nga xam la mooy hip hop dëgg pour li ñuy rap mu mën la impressionner parce que du fën du tendance bi ñuy wax effectivement tendance bi nga xamante ni mooy rap mbalax bi nga xamante ni ba bëri na bruit quoi rap bi def buzz wala non ñoom borom bopp yi la ñuy waxal yes ça voilà et puis loolu moom a gën a neex quoi parce que rap bu fekkee mënul yeete mënul la yóbbu ci yenn niveau yi mënul la yokk yenn xam-xam yi même mu nekkee ego trip ki nga ego tribanteel war na mën a sentir benn baat boo xamante ni dina ko motiver ci leneen quoi yes ça loo xamante ni dina ko gën a yokk jom quoi donc en fait j'ai pas les mots pour vous dire toi aussi merci parce que ma soo seetaan sama boy quoi ma soo seetaan benn boy Richard Toll oui vraiment mention spéciale tey fii rapport boo xamante ni mais mën naa la laaj benn question foofu kon noo gisee boy yi nga xam ne su ma leen waxee defaral leen ma affiche ñu defaral ma affiche yu ñaaw ko mais loolu moom dootul am affaire yu ñaaw quoi affiche bi nga dina am ci ma loolu la sa xel dal moom dina am boo xam ak li ma daj yëpp ci rab waalo kat dama war a tëdd sax mun na bàyyi ma gérer affaire yi quoi non coolu encore une fois maa ngi lay remercier bu baax ok merci ñaanal lépp loo yóotu ci li ngay def yàlla la ko sunu borom yombalal amiin waay Aziz également lépp loo xamante ni bëgg na ko ci hip hop bi bëgg na ko ci jàngam ak leneen yes sir yàlla na ko defal ko yàlla na ko yàlla may li mu bëgg ba mën a satisfaire yaayam parce que yaayam oui vraiment man moom sax dañ koy dégg mu dugal ci yaayam oui vraiment loolu amour la boo xamante ni dafa am respect quoi daf ci am respect véritablement yes sir donc maa ngi ziar gars yëpp di jégalu également ci temps bi ma jël mais bon samay boy lañ te jaral nañ ma lu raw lii quoi. that's right xam nañ bu baax véritablement li ma leen yéene mos donc yàlla na ma ko yàlla yombalal rek. amiin jaajëf man jaajëf. aja respect man. merci beaucoup my brother mother from another Mr. Bell Rose di gain bi nga xam ni mi ngi ci game bi depuis. Voilà donc depuis ma commencé rap Jolof Showtime ba léegi ñi ngi ànd depuis Arumbe de show ak yi fi xew yëpp fi la ko fekk te dañuy ñaan aussi lépp ñu fekkee ndook ensemble inchallah Réal jël champion flow up inchallah jël hip hop awards yëpp aussi tegu fii biir Waalo yooyu yëpp aussi ñu ngi koy xaar sur la ligne allo waaleykum salaam oui ñoo ngi ci jàmm oui maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp ñu ngi lay ziar di la fay naan la marhaba macha allah kay man la Khady Diop maa ngi wootee Richard Toll Xuma Richard Toll Xuma ngay wootee Khady naka waa Xuma man la doomu Réal bi d'accord c'est mon fils ok oui Khady franchement Réal bi moom ku baax la macha allah. et que di wax rek genre suñu amee kenn ku leen pousse tuuti rek. oui. level bi dina gën a kii fii. dina gën a kawe oui. dina gën a kawe fii macha allah ndax flow bi mi ngi fi talent bi aussi mi ngi fi. idée yi aussi mi ngi fi macha allah kay. absolument oui. et que di ko wax rek. bu mu mës a bàyyi loxoom. incha allah parce que yaakaar nañ si moom aussi suñu fierté la. aussi ñu ngi ci ginnaawam. incha allah saa yi sas nañ la sas nañ ma kay rajo la wax. merci beaucoup. merci. oui merci beaucoup. merci beaucoup. bye bye et di leen wax bonne continuation. ok merci beaucoup merci vraiment. ok les gars ba léegi rek sur la ligne allo parce que auditeurs yi damay bañ kenn mer ay message sax jot naa ko ñu may menacer quoi soo ma jëlul tey yëpp ñu ngi fii tegu. oui waaleykum salaam allo oui. oui. DJ na nga def yaa ngi ci jàmm. oui maa ngi ci jàmm oui. maa ngi lay ziar bu baax. ñu ngi leen di delloo ziar bu baax. man nga Ali bëgg baay. Ali bëgg baay. bëgg baay. Ali ñu ngi lay kontaanee bu baax di kontaan ci kuréel bi quoi waa kuréel gi. waaw ñu ngi lay ziar baax maa ngi nuyu sama boy Abdou oui. waaye booy bu baax la booy bu neex àndal.
moom dama koy ñaan yàlla rek yàlla na ko yàlla àggal fu mu bëgg a jëm rek. amiin waay amiin amiin. ci barke weer bu ñu nekk nii. amiin amiin. booy bu baax booy bu xam fu mu jëm daal. oui vraiment. te booy bu am yar la quoi ñoo nekk ñoo bokk benn koñ suñu kanam la màggee. yesa. kon musuñu gis ni mu def lu ñàkk ful quoi. oui oui. moom yoon rek la. te moom tamit bëgg na rapport yu njëkk yi. oui. da koy seet chaque jour dañuy waxtaan ci loolu. old school yi quoi. waaw chaque jour dañuy waxtaan ci loolu. oui. waaw Risatol nag dañoo war a jàppale. oui. ay xale yu bëgg a yóbbu Risatol ci kanam. oui oui oui. chaque jour dañuy waxtaan yu mel noonu quoi. waaw vraiment. man mënoo wax. jërëjëf Ali. waaw dama koy ñaan yàlla naka yàlla yóbbu. amiin bëgg àgg rek. amiin Ali. ci barke Baye ak Bayam. amiin ci barke weer bi ñu nekk ak guddi Cheikh Tidiane bu ñuy waajal. amiin waay yàlla naka aj lu njërtu njortam. amiin Ali vraiment. maa ngi koy ziar baax ak moo ak Iba Ibson. Ibson waaw. waaw maa ngi koy ziar ba kontaan nañ trop. merci beaucoup Ali. yow tamit dañ lay ñaan rek nga jàppaleel booy yi ñu mën a dem. waaw incha allah ñoo ngi ci. waaw ñoo ngi ci merci beaucoup. ok maa ngi may dédicace Hamidou oui. waaw si gannaaw yi la bokk ñoom. non du ci ñàkk Bàcc Daal. oui. ñoom Lafa Daal. waaw ñoom Ousmane Thiam ñoom Blaise. oui mooy banc bi moom xam na banc bi. waaw banc bi waaw. maa ngi may banc bi yëpp. ndeysaan. ok jërëjëf. ok respect. ok merci Ali bëgg a bàyyi si la ligne allo. allo oui. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Mbili Ba ngeen def. alhamdulilah. maa ngi nuyu sa invité bi. sama invité mi ngi lay fay. waaw maa ngi koy nuyu lu bëri. oui. waaw man de dafa am lu moo def remarque. li nga def remarque. waaw. parce que da ngeen di waxtaan. oui. ma leen di def tout le temps. oui. mais toujours da ngeen di wax rap. Galsen Richard-Toll. da ngeen di wax rap Richard-Toll. waaw rab waalo. rab waalo moo raw waaw. waaw rab waalo. oui. baat boobu da ngeen ko war a bàyyi. parce que bëri na dëkk yu ma dem. oui. bëri na dëkk yu ma dem mais. toujours dañuy wax ay rap Galsen. rap Galsen waaw. mais bu ngeen di wax rap Richard-Toll da ngeen di tënk seen bopp. oui. waaw te nit warul tënk boppam. dëgg la. waaw ngeen xool baat bi ngeen di utiliser di ko parce que ñëpp lañ di déglu. partout waaw xam naa boo paree dinañ la expliquer lu tax ñuy wax loolu xëy na da nga comprendre le concept bi. léegi nit ñi ñu ngi partout te dañu déglu fépp. waaw. waaw kon da ngeen di généraliser lépp rek pour ñëpp mën cee bokk daal ñëpp gis seen bopp. oui vraiment li nga wax dëgg la. maa ngi déglu nag bu baax nag. non kàddu yi rafet na mais juste rek pour jàppale ko tey boo demee Fouta dañ naan rab Fouta ko dëw mooy rab Fouta ci kaw nga dem yeneen saay di rab Mbuur ñu ne rab Mbuur moo raw waa Mbuur ñoo dàq rab nga dem Saint-Louis ñu ne Saint-Louis ñoo dàq rab nga dem Géejawaay ñu ne rab Géejawaay moo raw ñu loolu la ñuy def quoi mais rap Galsen bu ñu xasee bu dugg biir Galsen nag rap Galsen la ñuy wax parce que émission rap Jolof Showtime bu fekkee moom da koy déglu pratiquement gis na sax bi ñuy démarrer ñun rap Galsen la ñuy démarrer dañuy teg bépp rappeur yëpp lañ fiy teg rappeur yëpp nañ fi invité ñëpp fii ñëw mais dafa fekk ni rab waalo moo raw foo dem rek nga ni rab waalo moo raw rek dooleel waalo la quoi man waalo laa dëkk Ngaaka Blindé ni Géejawaay laa dëkk Dip Doundou gis ni Grand Yoff laa dëkk Samba Peuzzi buy rab dafa naan from jeeg jàmm gën la dëkk Akhlou Brick bu ñu demee Mbour la ñuy représenté temps du index ñuul ko bu demee dafa naan Saint-Louis laa dëkk kon ñun nag am nañu represent do you from fi nga jógee moom ngay représenté foo mënti dem moo tax bu ñu demee nag dañ naan artiste bi waalo la dëkk moo tax rab waalo moo raw lu tax ñu koy wax concept la rek bi nga xamante ni bu fekkee xam nga hip hop dëgg loolu ci rap la bokk boo demee tey Californie dafa am style bi ñuy demee ku nekk ñu nekk New York ñi nekk feneen ñi nekk Washington ku nekk ak ni ngay arñee sa rap juste pour wax que ni rek ñun hip hop Galsen la ñuy représenter bu ñu demoon tey France bu ñu Réal bu demoon tey Europe
dafa naan Galsen laa jógee mais précisément nag mais précisément à Richard Toll je pense que nous aussi loolu dara nekku ci bu ñu nee rab wala moo raaw loolu style la quoi maman kontaan naa xam naa merci beaucoup suñu mairie dañoo bëgg rab bay xamuñu fu ñuy taxaw mais c'est bien macha allah xalaat bi rafetlu nañ ko bu baax a baax sur la ligne wu ñu continuer ak beneen rappeur Arou rab wala dafa neex nag bëgg nañ ko gaay kii nga allo sur la ligne oui allô oui waaw ñu ngi lay rëbbëggee dama bëgg waxtaan ak sama artiste léegi dama bëgg jël benn auditeur ñëw ak Réal ci waxtaan bi allo oui oui comment El Hadj Dramé naka waa xuma El Hadj bàyyi nekk ci jàmm sa rappeur mi ngi nii yes sir bëgg oui oui ndeysaan merci vraiment na ko demee maanaam ni mu nekk waa réussir am rek nit moom lépp lay mënti nekk oui yëgal nit ñi moom solo oui amaana melal nu la neex mais soo yëgul ñu ñëw rek ñu kenn du la yëg dëgg la waaw na la ko demee amaana ko su ma defee nii ba toog sama kër yi dëgg ci wax man ne amaana dafa am nit ci nii oui mais maa ngay ñaanal bu mu bëgg yàlla ko waa sa borom amiin aywa waaw yéen bi leer naa ne war na ko jiite waaw am na talent mën na lu muy wax daal ñu koy dégg yes sir waaw rabu ngir waaw gaa lu ko neex maam day rab ñu dégg oui loolu moom solo nag rab ñu dégg oui waaw yaa ngi sa borom waaw mooy loolu oui waaw Réal bi aca léegi yow waaw yow dara yow next waaw aja ne nga leen di jaaw ba soo jotu dara oui allô sur la ligne John Twestem mi ngi ci ligne bi mais dama bëggoon mu jaar ci beneen kii bi quoi mais dinaa ko jël léegi John dinaa la jël léegi continuer di woote dinaa la jël allô sur la ligne bi allo DJ Belifa oui naka moom waa nice ni yaa ngi cool waaw maa ngi cool mais yéen ba seen côté est-ce que foofu gars yi ñu ngi cool ñu ngi cool yaa ngi bés ngay am yeah my man daaraan bi le grand young best yeah my man le grand young best non le petit rek waa nice ni le grand mais yow war nga ñëw rap Jolo show time namm naa rajo bi waaye di nga ñëw inshallah ok noo gisee sa gayen sama gayen mu ngi cool oui mi ngi cool sama ñooñ samay gayen la ñoom Ziz oui right ñoom gis ay Réal lañ Ziz day liggéeykat la oui jobkat la oui loolu même su ma toogee ak sama gars yi dama koy wax dama naan Réal Ziz nas ñooñu ay tet lañu booy dañuy liggéey yes sir à chaque fois bu ñu ñëwee def émission man damay woote rajo xaw ma ndax seetlu nga loolu si bu fee mu ci ñëw avant muy jël fa la ëpp ñëwoon naa moo woote en direct moo wax booy bi am na talent yes sir oui xam nga rek ñun moom bu ñu gisee rek dañuy wax quoi ñun moom bu ñu ay kii quoi oui that's right oui Réal Ziz liggéeykat la ak Ibsen ñoom Ibsen yëpp ay liggéeykat lañ di waaw vraiment mais nag affaire bi nice na trop émission bi nice na trop sax ok Ziz nag maa ngi koy bëgg bu baax gën naa gis nag bi nga ti gain nekk si kuuri rek waaye waaw liggéey rek affaire bi moom amul secret quoi liggéey la rek waa secret bi moom job la rek wallaay gars yi dañ ko ne di job rek incha allah dina baax quoi yes sir kontaan naa trop jaajëf. Ok, merci beaucoup. Voilà, bien sûr, Fatil aussi, les Tigres de Amadou Mam Diop, dañuy amal Big Mega Show, Big Mega Concert le 27 muy dimanche à 19h lay démarrer bay 0h muy Big Mega Show mi ngi amee fii ci salle de fête bu Richard Toll bu bees bi foofu lañ koy amalee muy concert plein air waaw plein air mën na nekk ci biti waaye bu mu nee plein air ci biir salle bi cela veut dire que gratuite la fu waay ñëw da ngay seetaan
ndeysaan ku ñëw dugg daanaka amul fay mais kuy ñëw aussi tamit bëgg nañu nga sol lu propre ndax boo ñëwee solo li nga xamante ni aussi lu propre la li nga xamante li nga xamante ni aussi mën nañu wax ni kii mën nañ ko bàyyi mu dugg kenn du la bàyyi nga dugalee gaa parce que police mi ngi fa ñëpp ñi ngi fa je pense que ni le 27 ñi ngi salle de fête bu Richard Toll ñoom nag seen programme bi dina démarrer le 25 dina am le 25 dina am ci suba si dina am récital Coran dina am wàcce kamil bu ñu demee dina am don de sang fële ci centre médical bu CSS waaye tamit ci programme bi dina am set setal dina am aussi don de daara jël daar yi jox leen ay yére ak ay dàll ñoom loolu la ñuy def dina am aussi set setal fële ca njàngi en même temps dina am panel bi nga xam ne dinañ waxtaanee gëddub jigéen ci biir société bi rawatina fii di Richard Toll les tigresses de Amadou Mame Diop ànd ci may deret bi ak l'amicale des femmes travailleuses de la CSS ñoom Koumba Diop ak ñoom Aminata équipe bu dynamique boobu nga xam ne ñi ngi waajal lu rëy ci biir Richard Toll ak jeunesse bu Richard Toll man xam naa ci dara ndax maa ngi waxtaan ak ñoom ci surtout les rappeurs am na lu rëy leen les femmes di waajal ok aussi tamit dina am aussi yeneen activité ay reboisement bi nga xam ne war nañ ko def foofu xuma kon nag gars yi ngeen waajal ko concert bi nag moom la 27 la fii ci salle de fête bu Richard Toll nous sommes toujours avec Réal Ziz sur la voix du cœur Dunia FM Richard Toll dans votre émission Rap Jolof Showtime comme tous les abay men all the time DJ Belifa content ci tous nos auditeurs di leen bëggee carrément gis nañu embouteillage bi nga xam ni am na ci ligne bi Réal Ziz mais naka nga gisee lii engouement bi nga xam ni gars yëpp am nañ ko daanaka nekkul ay xale yu tuuti rek ñooy woote mag ñaa ngi woote maam yaa ngi woote aussi mais liggéey boobu noonu boo déggee loolu yow avant tout lan la lay def. bon satisfaction kese. ngay satisfaction bon kontaan ci ñoom. xam ni que ni voilà ñu ngi liggéey bi mu ngi def effet quoi. voilà. di leen remercier au passage. xam nga di leen wax que ni li ci kanam mooy gën a garaaw. et duma leen mës a décevoir. ok sas nañ ma nag. sas la voilà oui je serai toujours là pour eux quoi. xam nga benn affaire émission hip hop bi Richard Toll rek la am ci Sénégal. émission hip hop bi nga xam ne da ngay invité rappeur jël ko 2 heures du temps tijjil ko ligne gars yi woote mu natt boppam. parce que juste boo gisee may def noonu damay bëgg rappeur bi natt boppam digganteem ak population bi. parce que je pense que ni loolu day gën a tax rappeur bi gën a liggéey day tax mu gën a am doole su ma la invité woon ñu waxtaan rek bàyyi la nga dem. boo demee dinañ la romb ne la émission bi nice na jaajëf góorgóorlu mais bu ñu wootee en direct rajo wax ak yow dina am lu mu def ci yow juste loolu moo tax Rap Jolof Showtime di doxee nii moo tax ñoom nu mu tudd sama gars yi ñoom Simo gars yi dañuy wax naan émission bii nii vraiment Richard Toll rek la am te émission bu nice la concept bu nice la Sénégal gépp war nañ koy mën di def ngir rappeurs yi natt seen bopp bu baax baax ok kon nag ma ngoog dañuy ñëwaat jël quelques tracks ñu jël quelques tracks nga rabal gars yi bu ko defee ñu ñëwaat ci ligne bi waaw ñu wax ci track yi ñëwaat ci ligne bi ok Dunia FM yes yeah listen yow ibil sa nopp tey nga xam we not the same jot na kay képp kuy melomaan keep the name mënuñu yam amuma concurrent doyuñ ma leen rabuma pour foo li may bâtir mooy sama royaume ay ñoom ñëpp yam ay kaña lañ dañuy matt di ëf xanju di xaw bla bla loolu rek la ñuy def bu ñu nee rap ñoom duñu fës dañuy làqu ci suuf liggéeyuñ bawuñ dañuy taasu dong pour mën a fës fii boo déggee rap xamal ni ñun la mbedd moo ñu yar def ñu réel royu ñu kenn yes lii moo ñu defar you understand teete ñu ci dëgg pour ñu mun wax seeni pen suma daanoo maa ngi sa kaw may daagu kenn du ma raw ci rap gënuñ ma graw cause yoru ma boobu ndaw li ma yomb da leen tëte lu ñu mën man dam ko weesu say real this the motherfucking genius doo gisaat ku mel ni man amul kenn kuy def lu may def du bàkku mais logique la ñi ngeen fi teg yemuñ ma feeñ am the best bis ni ki tey def leen ko seeni mind say real this the fucking genius put a hands up put a hands up put a hands up ñu woon gaay raba ngi fii yëkkati loxo sa kaw yëkkati loxo sa kaw yëkkati loxo sa kaw ñu woon gaay raba ngi fii put a hands up ñu woon gaay raba ngi fii musu fi jóg kudul gërë boy du dégg lii judoo ci daara ji rap aajo yi moo tax ma doon seen kumpa gaal seen hip hop bi doxatul daa mën a toon dañoo peete repère bi fii ñi ne ci kaw ñoo gën a suufee ce qui est triste mooy ñoo daaka xaw naa rap bi doxatul ñooy taasu ñooy fecc topp tendance di mel ni fake listen ay
waaw fixé ni gaz yi bras roulé jox moo teke ci camp yi pivoté leen ngeen toog seen place mu ngi ci banc bi je vous bouffe like Thior Ibson tokal ci kaani put a hands up put a hands up put a hands up ñu woon gars yi raba ngi fii yëkkati loxo sa kaw yëkkati loxo sa kaw boy yëkkati loxo sa kaw ñu woon gars yi raba ngi waalo yow sound bi moo tudd pauvreté quoi ah mooy pauvreté yow yow hey man la prolétaire bi koñ bi yëpp a teg bët tam nañ ma dëmm ndax pauvre laa sama gaale comme sën amuma baat ci sama town man la ñuy wax baadoola metti na lool ci sama life bu dee lu yàqu man la pauvre laa waaw man nangu naa mais sama ngor dafay des sama loxo jotul sama ginnaaw su ma ndekkee du ma añ feebar am problème faju mama di dundee yaakaar yàkkamti wuñu nawet bi teew ndax bu dikkee lépp doy waar tabaski rek ñun la ñuy noos te dëkkandoo bi ñuy may yàkkamti xew si suñu koñ pour nourriture bi ñuy may am problème eau potable même su ma ndee si lay naan il faut ma dem tala la xoo pour mën a lekk ay fan Merci d'écouter Dunia FM. Yo, pour la, yeah. Pour la, yo, hey. laata may gis ker dëgg fekk timis bi maase tàllal la xoolaa def métier pour sutura bi reñee jotub ma toog ci ban école moo tax lu nekk lay daj benn mbubu la paa bi am même buy liggéey da koy solo dund bu tiis ànd ak métti des fois ñu juñu sax sàcc bourgeois bi foog ñu moo ñu gën ndax amuñu lu ñu sol pour paa bi am ndekki suba il faut mu dallu raw xeer jàppee ñu dof si suñu town kañ la rangoo ñi di fer taalibe yi ñooy samay gain ndax ñoom rek kamay comprendre bokk ñu lal ci chambre mais ñoo bokk job bu ñuy def fanaan si suuf sans xel bu dara risque ngay dundee chaque jour ñi ne ci kaw fàtte ñu ñun alors que got mu ñuy gis ñoo gën a ñàkk baat ci réew ndax dañu muur ba duñ gis not ñu nu jaam des ñuy esclave état moo toog suñuy fit tout tànk yi dëkkee di daw ndax koñ bi nenañ duñ nit pauvreté rek ñun moo ñu tëj tax mënatuñu dem fenn Yo, pour la, yeah. Ok les gars. Yes sir. Yes, sur le book, ça c'est Réal sur la voix du cœur, Dunia FM, Richard Toll dans votre émission Rap Yellow Showtime, continue the boy man all the time, DJ Belifar les gars, di leen kontaane carrément, di leen béggee, machallah, gars yi nga xam ne actuellement ñi ngi partout et sans bi ñëpp ñi ngi déglu Rap Yellow Showtime Réal, mais dama bëgg après ñëw si Ibson tuuti ay quelques questions ak l'autre la Bourba yes après foog ma ñëw ci ñoom mais dañu gis ñaari track yi benn bi daal da freestyle nga ko def waaw benn bi freestyle mais pauvre bi waaw dafa graaw sound bi waaw track bu graaw la quoi waaw takale rek graaw parce que dégg nañu message yi jamonoy nawet day taw suñu kër day fees dell ak ndox waaw li ko waral mooy kaw gi mooy loolu baaxul ndox yi fu nekk lay jaar di dugg ndax manque moyen benn repas la ñuy am ci bis bi bu ñu añee duñu reer bu ñu reeree pour ñu ndékki mooy loolu dañ koy clo waaw taalibe yi ñooy suñuy gaay ndax ñoom rek ñuy waaye mais am na ñi nga xamante ni aussi ñi ngi xaalis bu bëri ci réew mi waaw mais bon oui pauvreté pauvre la son bi genre Sénégal moo ma inspiré suñu gaal moo ma inspiré quoi en fait da ngay xool ay cas de pauvreté dafa bëri quoi surtout zone bi ñu nekk parce que alxuraanil karim ñi fi ñàkk bëri nañ parfois buñ ko waxee ak buñ ko waxul voilà parfois yow genre da ngay yeewu gis nit sax xam nga yërëm ko alors que yow sa jëm bopp yoroo dëgg la pour mën ko dimbale voilà et loolu noonu dafa nekk li nga xamante ni c'est remarquable ici au Sénégal quoi voilà loolu noonu moo ma inspiré à ce que ma def sound bi nii quoi voilà pour ñëw aussi dénoncer waale
problème boobu noonu. comprendre pour que ñi am gëstu ñu ñàkk. voilà loolu la woon quoi message bi loolu la quoi. quel message. voilà ndax fii ñu nekk nii Richard Toll bare na aussi ay appels yu may jot par jour. ñiy sàkku ndimbal. ci ordonnance bi ñu am mënuñu ko jënd. ñiy sàkku ndimbal ci seen doom bëgg yëre bu ñu sol mu tëleen. ñiy sàkku ndimbal ci lu ñu lekk ak lu ñu naan. mu tëleen. te ñooñu vraiment war nañ leen bàyyi quoi vraiment macha allah xam nga dimbali leen track bu nice la. merci beaucoup bokk na ci track yu nice si Ibson. naka affaire yi ngeen. oui nice alhamdulilah. yaa ngi cool. oui maa naka projet yi. projet yi ñu ngi ci kawam. ñu ngi ci kawam. yaa àndaloon ak Las Melo. waaw mais tey yaa ànd ak Réal Ziz. oui te yow aussi invitation bi yow yaa ko dox. oui yow yaa ma topp pour ma invité ko. ma ne la amul benn problème na ñëw quoi. mais lan moo taxoon nga xalaatoon loolu da nga xamoon li nekk ci moom moo tax nga bëgg gars yi déglu ko ou bien. voilà genre Réal. ak Las Melo. man ak ñoom ñoo doon rabandoo. ok. ay 2012 yooyu 2013. 2012 2013. voilà. ok. léegi. ba ñuy débuté. dem nañ ba ci biir man ma gis leneen lu ma gën a bëgg ko rab bi. ok. mooy infographie. voilà. ma xam ne ñoom mën naa leen bàyyi ñu dem. mais damay continuer di leen mën a accompagner. ok. mooy ci identité visuelle. suñu waree génnee son. bu ñu waree am émission. affiche yëpp maa koy defar. léegi man loolu laa leen mënal ak jàppale leen. parce que man xam naa lu nekk ci ñoom. muy Melo di Ziz. man ak ñoom ñoo nekkaale woon ba ñuy nekk tout tànk. ba ñuy am ay 7 ans jëm kaw. lu nekk dund nañ ko entre nous. ok xam nga. moo tax soo gisee sa copain mu nekk ci dara. nga mën ko jàppale. teg ko loxo. parce que sa copain. bu amee fu mu yegg rek. yow am nga fa nga yegg. parce que yéenay ànd. yéen a war a jàppalante. ay nit bu ñuy ànd. nga gis ñii Réal ak Melo. am nañ talent. da nga leen di jàppale. ñu avancé. loolu noonu bu ma ko defee. buuba defal buuna defal ko copain am. defal ko keneen yow nga defal ko sa copain. bu ko defee ñëpp dinañ dem ñëpp dinañ réussir. surtout. ñëppay réussir. parce que tey jàppale sa copain. jàppale sa bopp la. parce que soo gisee succès am da ngay gis sa bopp da ngay gis fierté si. ok loolu moo tax. ok ñi ngi gis ni yi ngay liggéey nice na. en dehors de Ziz et Las Melo. gis nañ carrément yow li ngay liggéey nice na ci wàllu image yu rafet. ci photo yu rafet yi ngay photo. ak maanaam montage yu rafet yi ngay monter affiche yi. yooyu noonu est-ce que da nga ko bëgg a liggéey ak ñëpp ou bien wala ñoom rek nga koy jobal. non genre affaire bi amul barrière quoi. liggéey bi ñëpp ci am wàll. ok muy ci Réal. di Las Melo. di yow. di kookan la kan yow man mii. waaw acca. si képp ku nekk ci Sénégal. wala partout dans le monde. ok man pare naa pour jàppale la. accompagner la ci sa entreprise. ok mu mënti doon. ok même événement yi am ak mariage muy concert muy événement bu mënti am. ku la contacter rek di nga ko defaral affiche bu nice. voilà mais li ma gis nga jobal ko sawaay moom tey moom daf ma góndi quoi. oui après su ma demee nii sax damay toog xoolaat ko quoi. waaye affiche bi parce que couleur yi nga jël noonu dafa graaw quoi. waaye loolu mooy rouge. oui vraiment. rouge bu sàcc lumière. oui dafa nice quoi. voilà ayca mais sawaay actuellement am na fi ngeen bëgg a àgg. am na fa bëgg a àgg ak moom fi nga àgg ak Las Melo aussi. bëgg nga fa àgg ak moom. exactement oui. ok ayca merci beaucoup Ibson. Bourba yow da nga bàyyi rab. Bourba lu tax nga bàyyi rab. nga bàyyi rab. non bàyyiwuma ñu ngi ci. ñu ngi ci. pourtant Las Melo bu ma koy découvrir ci benn concert yéen ñaari yéegoon quoi. waaw on a débuté ensemble su ma juumul Delta Club la woon. benn concert bu am est-ce que woon concert u Amadeus xaw ma.
waaye concert Amadès la woon. waaw yéen ñaar quoi Amadès la woon. oui yéen ñaar quoi. oui boobu laa ko découvrir quoi ma ne sawaay ñi talent mi ci ñoom quoi. non après ci laa leen invité émission ñu def émission après ci laa gis aussi loolu quoi mais naka nga gisee Réal Ziz. bon Réal moom booy bu cool la tout d'abord. am respect ci nit ñi. te loolu dafa am solo trop ci artiste. parce que da am lu muy déterminer ci yow. ok te aussi ku gëm li muy def la. franchement ñu ñuy dëkk ak moom. di nekk ak moom anytime gis nañu li ko rap jaral quoi. anytime da ciy nekk day wóog. tey talent bi ngay gis nii ci moom doonul loo xamante ne daf ko c'est quelque chose d'inné wala don non daf ko liggéey. liggéey la daf ko liggéey. te loolu moo am solo. li nga xamante ne dara nekk fa nga fexe ba def fa dara. loolu moom mooy un vrai légende. te boy bi macha allah. di ci kanam nag rawuli bët am na leneen luy ñëw. mais yow da nga off hip hop bi rien que ngir jàppale gars yi wala yaa ngi ci game bi ba léegi. waaw bon ñu ngi ci game bi ba léegi ñu xawoon de state by xam nga. nekkoon ci suñu bopp mais ñu ngi ñëw. mën nañu xaar quoi instant bi. waaw mën ngeen xaar. ok ñu ngi ñëw. inchallah Réal Ziz dégg nga sa deux gars yi lu ñu wax dégg nga Ibson aussi ci appui bi nga xam ne mi ngi koy def à travers ci xam-xam bi nga xam ne jàng na ko li tax mu bàyyi hip hop dem suivre yi infographe mais gis nañu tey carrément résultat yi feeñ na ndax gis nañu affiche nice bi muy def ak job bu muy job et puis dégg nga kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko léegi vraiment nee na pare na pour accompagner képp ku bëgg a dem ci wàllu image pare na pour jàppale la mais naka nga déggee ay kàddoom. bon Ibson moom voilà cool bro la. oui Ibson moom moo nekk. en tout cas sonn moo na nekk ci nit pour koo ñu ñëw xamante émission Rap Jolof Show time. non mais xaw naa ko laaj xaalis sax. non mais non mais xam naa su ma ni ko woon fay ma. dina fay quoi. non mais genre il va payer quoi. Ibson moom cool bro la quoi. oui waaw en dehors de rap en dehors de leneen ak leneen. koñ ba feneen ak feneen moom genre. doomu aadama moo ko gënal boppam. et seede boobu noonu. amaana tey man maa toog wax ko quoi. mais ñu bëre même gis-gis bi lañu am quoi. ñëw na bay sama kër. barki alxuraan yi. yéen a àndoon bro bu waaw. Ibson bro bu cool la bro boo xamante ne genre alalam du ko booleeg nit aussi. alalam du ko booleeg nit aussi mën na lu muy def. man tey si tey mën naa ni ak lépp. li ma mën a doon tey fii nii si waalo wala feneen ak feneen. c'est grâce à lui c'est grâce à Berou c'est grâce à Bourba c'est grâce à Melo. comprendre équipe bu graaw la. voilà certes nag genre mënoo fi toog xam nga di naan voilà diw cité bi quoi mooy loolu mais li ma xam ci Ibson mooy que bro bu cool la bro boo xam mën na lu muy def aussi. carrément mais Bourba is back. waaw. Bourba is back xam naa moom si kanam tuuti dina am lum ñu jox. waaw gunge ma si émission bi. waaw loolu laa bëgg de. waaw surtout loolu laa bëgg de mais tu as des projets. waaw yi nga xamante ne sang bi yaa ngi ci. waaw actuellement ñu ngi waajal benn projet single xam naa d'ici début septembre wala mi-septembre incha allah dina génn. après loolu noonu je pense que décembre show moo si topp. décembre show baay. waaw décembre show last melo réalisé. xam nga mais décembre mën a génn tout le temps dañuy bëkkati quoi man maay di 5 au 10 décembre. waaw ñun moom le 24 décembre. le 24 décembre le 24 waaw mooy festival dalal jàmm ci Richard Toll. right. di 5 au 10 quoi ren moom am na ñaari événement benn bi salle de fête lañ ko bëgg a defee. benn bi avenue Jacques Mimara comme dab quoi ak ay artistes invités yi ak crème locale bi quoi. right. ñu ànd ci ak ñoom def show yu metti. yes sir incha allah show yu metti comme dab quoi. voilà noonu la demee. ok projet bi septembre dañ ko mën a xaar. waaw septembre incha allah di wax gars yi nañu toog déglu escorché wu xaar. que ni voilà réalisé mu ngi si joo bi ñu ngi si. et incha allah dinañ gis quoi d'ici peu de temps incha allah. est-ce que yaa ngi ci wàcc ay featuring ak Bourba featuring Las Melo featuring ak les autres. waaw surtout Bourba ak Las Melo oui. voilà oui ñoom moom on a tant de featuring yi nga xamante ni. def nañ ko ba pare mais génnagul quoi. ok voilà. ok léegi rapidement balaa may dem ci ligne bi ban beat laay teg pour yéen ñaar ngeen am léew leen def léegi wala fam track bu nekk fii bu mu war a joxe. sànnil benn beat rek. ñu sànni benn rek quoi. waaw sànnil benn ñu sànni benn rek quoi. ok ñu xool benn ok ñu xool benn ba nga xamante ni daanaka
war na man def dara ñu xool bu sedd rek ma aj ko aja xaaral ñu xool bi tuuti ba xam gënul yéeg yes Zizu Burba what's up hey Dunia FM hey yeah what's up le génie Réal yëlawul kenn dara hey yeah what's up le génie hey maa ne wat nii boy ñëw pour baiser ki nga yaakaar juju dans le ring hey topp ma nga tokki damay daagu kenn du ma jot njol ci lépp te kenn du ma sut boobee tuuti am ñi mu mag ñoom dañuy job ma dëkkee nelaw ñu génnee projet ma foog koy déchet toog fi ma toog di def ay freestyle yi ma bëggul sa daju may génn mais boobi daa réew dañu nogatu mag yi di def lu ñu saf dëkk waala sukkar rajo wër c'est normal lépp lu ñu génne mu saf ay burba ñëwal burba yeah yes sir check yeah asa Dunia FM acca laa ko woon ay jamono ngir yëngal àdduna wet ak bit bi tey rek daal luy tasar seeni lang buur ba doo ko gis ci suuf comme lu juddoo ci tàgga mos ma yottu sama point la rapport lay dundee am ma dëmm daxantal ma dem bi ci tuubi dem bi soog a ñëw motali ñu xamay moytu so red fulti rap foo ma gis ab say tànk homi sut ci buit leer na léegi maag bi duñ ko seeg xaatir xosati rapportu ko ci dafay crise de nerf xali ma xaqal laa lay tuuf ci maan ngay waxo si ba mer son déema men bu nooy bi noonu day wow ci ñoom na xeex leexalan mindin bi te day lëndëm seeni yu no ba gis du nit li muy def loo koy dëppee doo ko bàkk mën a def nam day fecc loo rap check it yo listen Réal check it déglu hey wow dund pour tekke parce que xaaruma tekke pour dund son bu koñ bi teewalaat li ma yàgg di dund game over now dañuy stable weesu na sa juddu yow la nga di tekke ngay résister may tàmbali fuddu mettre monde bi en danger Tupac dekki jamais nga gis ko mel ni man espèce en voie de disparition xëy ko jurli tey ma yëm na di tap ci biir tat ay coup de poing laa la yennoon te bi may raw punition togal ni tekk may def lu jekk jot na ma yore ji sigil maama di signer chèque franco laaj ci seen xeef siwi au sommet maa ngi ci trône bi toog ko samay pig ma lay assommé duma la may second chance no doo fi ome karet bi mu koy wëkk yaa ngi isnaab di ñëw di jonge dina la bett à mon âge may def lu mel nii ce n'est que le début du commencement et damay blanche yaa gën a jafe xam ne lëndëm ñu gi ne ci nit Yes, ça, ok. C'est la fois du cœur de l'IFM, Richard Toll, ça c'est le grand Réal et Bourba. Mais Bourba nak dina am émission spéciale ci Delu Sem. Je pense que nous aussi bu yabo mu wacc ko té xamni dina ñëw sur Dunia FM Richard Toll ndax gis nañu talent bi ba légui ma ngi fa voix bi mi ngi fa rabine bi aussi comme ni koy waxé tout le temps rabine bi mi ngi fa c'est que la ligne ñu déma ci ligne bi allô oui ça va na ngeen def oui sante borom bi Pape Tall di Papito 92 Pape Tall waaw j'espère que ngi ci jàmm oui nice Pape ñu ngi ci jàmm way émission bi am na solo ñu ngi koy rafetlu bu baax merci vraiment Pape aussi type yi ñu fa jot a déglu c'est tellement intéressant oui merci vraiment surtout bu ñu mujjee déglu dafa doon loo xam ne li ñuy dund la actualité la yes te je pense day mos a nekk actualité yes et loolay musique surtout ñi nga xam ne dañu ne ay rappeurs lañu ay porteurs de voix lañu oui donc genre titre yooyu dañ koy bëgg absolument da ngeen wax lu am solo nag parce que am na ñoo xam ne am nañ lu bëre oui mais peut-être yàlla yóbbuwul seen xel pour ñu partager waaw kay loolu noonu du ñàkk un jour buñ dégloo type bi dina leen delloosi oui c'est ça te aussi Réal mu ngi naan yenn saa yi day gis ki nga xam ne da koy bëgg dimbale mais mënu ko dimbale oui et pourtant mu ngi koy dimbale autrement parce que pli moom lay jël concentré wu bind xalaat leen donc fàttewu leen fenn oui merci di ko wax nañ gën a góorgóorlu rek jaajëf Pape di leen wax di courage aduna moom sur le travail paye comme ni ñu koy waxee chaque jour merci beaucoup amul secret amul dara et aussi Réal képp ku koy déglu xam na ne am na ay progression comme ni mu koy waxee tout le temps yes Ibson tamit damay wax si moom gaañ bu cool mën muy job parce que liggéey nañ du benn yoon saa yu mu ko woowee da si taxaw te da koy def vite fait bien fait di féliciter waale encore Aliou Ba oui parce que ñoom ñoo nekk ginnaaw di si sonn ñoom Réal la ñuy gis ñoom la
mais ñoom nañ ci tonn sax mën naa wax ñee sonn ñu moitié. parce que tout le temps da nga leen di gis jusqu'à X-time ñu ngi si liggéey bi di wax affaire yooyu noonu. ok. donc c'est une équipe te équipe booy jaajëfal da ngay jaajëfal ñoom ñëpp. di leen encourager pour finir encore yow tamit ñu ngi lay féliciter. merci Pape. parce que c'est pas évident nekk fii di gunge booy yi di leen jàppale di wane seen talent. donc vive Richard Toll vive Saint-Louis vive Sénégal. vive monde bi yëpp nañu góorgóorlu rek. incha merci beaucoup respect grand respect. merci Pape Pape Tall di ko béggee bu baax a baax merci beaucoup allô sur la ligne. oui allo. oui. waaw mais si lañ bokk de. waaw yaa ngi ci biir Mr John Sëp. waaye si lañ bokk waaye. c'est que dama lay bëgg a jël quoi xam nga problème mooy fi nga doon jaar. oui moom moo yore émission bi quoi. léegi foog nga jaar ne pour nga mën a bokk ci émission bi quoi demain. parce que demain dafa am beneen émission buy am quoi. 22h ba léegi maa ngi woon. non dama bëgg nga bokk ci rek man maa ko def exprès bàyyi la ci biir xam ni di nga jaar. waay mais maa ngi ziar. oui naka mu ngeen. maa leen di ziar bu wér. xam nga li ma jaaxal nag mooy su ma invité Last Melo wala ay Réal Ziz yooyu rek man laa lay dégg quoi léegi lu xew ngeen. waaw mais ragal a féete day xañ a wër. dégg ko. ok ragal a féete day xañ a wër. loolu moom dëgg la ngeen. loolu moom dëgg la ngeen waaw te xam nga rek peut-être aussi ñoom ñoo ma woon loo xamante ni. waaw tey war na mën a tax ma mel noonu si ñoom quoi. waaw jaajëf surtout. waaw parce que man moom li may wax rek man bu baax bi rek laay wër. oui. man fu mu newul rek nekkuma ko. dëgg la. waaw te booy moom wax dëgg fa ne yàlla. yéene bi ma amoon man gëm naa ni yéene boobu ñoom ñoo koy mottali quoi. oui vraiment. donc il va falloir que ma ñëw épauler leen aussi xam nga. tey lépp li nga xamante ni bëggoon naa ko def te yàlla def na actuellement peut-être samay occupation ëpp nañ ma doole. donc la moindre des choses tey mooy mu jéem a jàpp ci li nga xamante ni ci ñoom ñu ngi koy def. yes sir. te mu nekk ay boy yu cool waaw man ak ñoom peut-être fréquentation bi yaa gën a yàggul. ok. mais wax dëgg fa neex yàlla yaatal nañ ma teeg fii boole nañ ma ci seen bopp quoi. yes sir. Réal moom booy xool je peux dire démb xaw ma parce que démb rek ñu ngi waxtaan ci ay projets yu bëri. ok. Ibson aussi la même chose. moom sànq rek moo ci mujj sànq rek WhatsApp ñu ngi waxtaan. maa ngi waxtaan dëgg la. donc yeneen gars yi ay Last Melo voilà ñoom bu na gars yooyu toog foofu noonu. maag ñoom yàgg na quoi du tey. yes sir. te wax dëgg fa neex yàlla man lépp loo xamante ne si maa ngi koy wër ci artiste. man dama ko gis ci ñoom. ci ñoom dëgg la. tey même bu dul tey jii gëm naa ni ëllëg dinañ leen dégg quoi. oui that's right. ndax ils ont tout ce qu'il faut tey pour nekk voilà benn star. oui vraiment. ñoom ñu ngi ak moom tey booy wër fond wër forme ak lu mu mënti doon man gis naa ko ci ñoom. gis na ko ci ñoom dëgg la. te man loolu moom moo ma ñor ci artiste. yes sir. booy xool nouvelle génération bi ñi ma ci xam bëriwul. oui ay dem concert sax léegi bëreetul. mais ñoom moom mën nañ ma bëreetul lu ma lay gis quoi oui vraiment. ñoom heure bu ñu ko bëggee mën nañ ma yëkkati parce que gis naa si ñoom lu ko jar quoi. yes sir. séntuwuma ci dara nag soxla ma gis ni voilà jot mooy ànd ak ñii wala noonu. li ma gëm mooy toog sama bopp di leen gis ñoom bu sori. man loolu donc moo ma ci amoon njëriñ. te yaakaar naa du ñoom laa ko njëkk a defal te du ñoom laa koy mujj defal itam. oui jaajëf John. képp ku ma gis nga sérieux ci li ngay def rek te mu leer ma ni yow mën nga ko te bëgg nga ko. man pare naa pour def ci lépp lu ma am ak lu ma amul. oui vraiment. waaw donc nag yal na yàlla mottali. amiin bro. waaw yàlla ñu xëy dégg leen feneen ak feneen. Melo mu ngi avancé Réal mu ngi ñëw ñeneen ak ñeneen incha allah. ñoo ci topp ñu ngi ci yoon bi vraiment. waaw te gëm naa moom dañ ciy génn quoi et puis équipe bi tamit liggéey bi naaj na ñoom Pérouse. xam nga ay Abdoul fii Ibson. comme ñi saa ñoom Aliou Ba et tout. macha allah dañoo am ay boy quoi yu pare pour job et puis professionnalisme mu ngi daw tamit donc forcément man réussite gis naa ko ci. yes sir. waaw li ma gis foofu je peux dire que tey artiste Richard Toll man gisuma kuy job si manière dynamique bu demee noonu quoi. ok. donc voilà Richard Toll gisaguñu dara man loolu laay wax quoi. yes sir ok. gisaguñu dara leneen ak leneen mu ngi ñëw incha allah. jaajëf waay. waaw yow nag moom c'est autre chose quoi yow moom yàgg na. waaw yàgg na de. waaw yow moom yàgg na quoi. waaw amul li ñuy wax quoi. waaw vraiment man ak yéen la woon tey man ak ñoom la.
yii yàgg na. oui vraiment. yow moom yal na yàlla yokk jàmm rek loolu la ñuy wax. amiin waay amiin. waaw gën a rafetal mbir yi gën a avancer mbir yi. oui amiin waay bro amiin.